Serigne Babacar Sy Malick moo ngi bokk ci xutbu yi maanaam moo ngi bokk ci xutbu yi gën a mag ñu leen woowee xutbul axtaab nag benn karawam rek mën na wecc ci martaba 600 xutbu zaman moom nag moo ngi bokk ci xeetu wàlli yu ñuy woowee wàlli yu xaasiya ñoom ñoo ngi toll ci téeméer te moom moo leen dirigé maanaam bu fe xeetu wàlli yi nga xamante ni ñoom leen woowee wàlli yu xaasiya maanaam mooy xeetu wàlli yi nga xamante ni seen essence ci wàllu mystique kun fa yàkkun la maanaam ñoom loo leen ñaan loo ñaan ci seen barke yàlla defal la ko maanaam soo tuddee seen tur sa am soxla yàlla defal la ko ci saa si maanaam seen essence ci wàllu mystique kun fa yàkkun la moo tax léeg-léeg ngay dégg sa ñaan faju aaja gaaw na sa mbay ndax façon wàll yu mu bokk ñoom loo ñaan ci seen barke rek yàlla fayal la ko moom Serigne Babacar Sy am na dund ci wàllu leer maanaam Serigne Babacar Sy avant muy gën a ci àdduna doon na dund ci asamaan yi ci wàllu leer dund nag yonent bi alayhi salaam la lu toll ci 377 ans maanaam 377 ans dund na ko ci leer yonent bi alayhi salaam la ci monde bu ñuy woowee monde alxaysiya foofu xayba monde alxaysiya moo jiitu xayba Serigne Babacar Sy dund nag yonent bi ci wàllu leer 377 ans dafa zikr salaatul fatihi ba muy dund ci leer yonent bi yëpp moom moo ngi zikr salaatul fatihi waaye itam yemul foofu moom Serigne Babacar Sy dund na ci leeru Mawlaay Cheikhu Tidiane Chérif lu toll ne 244 ans Serigne Babacar Sy dund na ci leeru Mawlaay Cheikhu Tidiane mi nga xamante ne mooy borom tarixa bi lu toll ci 244 ans di zikr lu ñu woowee jahratul kamal kon dund na ci leeru yonent bi di zikr salaatul fatihi dund ci leeru Mawlaay Cheikh di zikr jahratul kamal loolu nag la zikr ba Mawlaay Cheikhu Tidiane Chérif sa asamaan yi mu jox ko benn couronne bu ñuul moom la doon sol ci monde shahada muy li ngeen daan gis muy sol muy bonnet carré bi bonnet carré boobu ngeen na gis mu daan sol nekkul ne bonnet carré bu mu dindee shahada la déedéet mooy lam daan zikkër ci leeru yonent bi di ko zikkër ci leeru Mawlaay Cheikhu Tidiane dafa zikkër salaatul fatih ak jahratul kamal ba seex wóolu ko kontaan ci moom jël benn couronne boo xam ne danaan couronne bi ko takk mooy buuru tarixa bi mu ñëw jox ko Serigne Babacar Sy couronne boobu tey moo nekk lu ñu woowee bonnet carré bi couronne boobu kon bonnet carré boobu ngeen daan gis Serigne Babacar Sy di takk bu leen yaakaar ni mukk bonnet carré bu ñu defar la déedéet couronne lumière la bi ko seex jox mu mel ne genre bonnet carré mu